الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi ziyaara ñëpp di baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp di jiital ci ziyaara bi Mawlana al-Cheikh Serigne Babacar Sy Mansour Cheikh al-Qawm al-Khalifatul Aam li tariqa at-Tijaniya ak mbooleem al usra al malikiya ak kilifa diine yëpp nag ñu ngi leen di ziyaara di ziyaare njabootu Seydi Haaji Maalik yëpp. ala najji ya rahmanu awlaada malikin zukuran inaasan jumlatan bil mahaalib ak aimma yëpp nag ak mbokk jullit yëpp nag ñu ngi leen di ziyaara. nan ko baaxoo def rek kal mu'taad oustaz Khalifa Lo di mbayloo moo waroon a ñëw waaye dafa am fu ñu ko yabal léegi oustaz Pape Khady Ndiaye ne comme d'habitude ni ñu ko baaxoo def rek naa ñëw nekkal ko fi ba keraa muy ñëw ak jàmm yàlla na dem ak jàmm dellu si ak jàmm. tey nag dañoo andi sifaatul muslim sifaatul mu'min melo jullit ak melo aji gëm. kon yajibu an yakuna al muslimu aw al mu'min taqiyan naqiyan saadiqan fi aqwalihi wa af'alihi. jullit dafa war a nekk ku ragal yàlla ku set ci zahir ak baatin waaye nag ku dëggu ci ay jëfam waaye nag ku dëggu nag ci ay waxam. suñu maam Seydi Haaji Maalik sax wax na ko wa sidqu zinatul murid aadana allahu min al marid. dëggu moom bu jógee ci taalibe rawatina jullit sax Seydi Haaji Maalik nee na daani kii dara ne watu fa. yàlla na nu yàlla musal ci féeteerlu ba nga xam ne dañuy teggi dëgg te dañuy teggi tamit siraatul mustaqim. jullit nag mag yi nee nañu yajibu an yakuna mutawaadi'an hayyan layyinan. jullit nag dafa war a modeste de. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na haqqun ala llaahi an laa yartafi'a shay'un illa wada'a. kooku àqu yàlla la. waaw yàlla yonent bi nee na àq la ci yàlla amul lenn luy jéem a yëkkati ba ci sommet ba lu dul yàlla da koo nërbalaa ci suuf. moo tax mag ñi nag am ci yitte loolu ne jullit dafa war a modeste war a nekk koo xam ni mutawaadi'an waaw waaye hayyan nag ku bari kersa waaye nag wafiyan nag kuy matal kóllëre. moo tax nag kenn ci mag ñee ko wax de wa kun mutawaadi'an hayyan layyinan wa kun xasanal axlaaqi maa kulli zarratin la wax ne. kon bul xeeb kenn même ba xale bi doolu juddu sa nga xam ne xamagul dara mag ñi nee na la waxatuñ sax waaye bàyyi ma bi nga xam ne sax moo nekk ci kër gi nee na nga am ci kii même matt yi ngay dajeel ci yoon bi sax nee na nga ànd ak ñoom. gis nga mag bi lépp luy mbindeefu borom bi rek daane ki xeebuñu. waaw Seydi Haaji Malick wax na ko ci ay waxam yu bëri suñ tulandoo Sëñ Babacar wax na ko ci
ay mbindam yu bëri wa yakunu al muslim layyinal janib haynun layyinun waaw haynun layyinun mag ñi way nañ ko il faut que nag nga mën a ànd ak nit ñi il faut que nga mën a supporter nit ñi il faut que nag nga mën a dékku nit ñi il faut que nag nga mën a wàcc nag ba ànd ak nit ñi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni al muminu haynun layyinun xatta taxaaluqu min al liini ahmaq moo tax yenn saa nga gis ku yàlla jox jikko ji ñu ne daa ñàkk fayda déedéet déedéet dafa appliqué li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek waaw nit day nooy waaye ànd ak fulla ak fayda ànd ak gëm yàlla ànd ak topp ànd ak moytandiku yi nga xam ne mooy subuhaat yépp waaye nag nooy ba ñu yaakaar ni sax daa ñàkk fayda te fekk du déedéet moo tax mu ne al muminu haynun layyinun xatta taxaaluqu ba yow sax nga yaakaar ni mën na lay ne nooy gi mu nooy ahmaq ku yoon la maanaam daal ni ki xel mi neexul déet moo tax na rawatina nag suñu kër yi nga xam ne kër xadara dañoo war a moytandiku ku ne ndax aksaru ahlul janna al bulu yonent yi moo ko wax ba ma yëree xool nee na aksaru ahlil janna al bulu ñi nga xam ne ñu ngi leen di xeeb tey ñooy nekk ci jàkka yi ñooy nekk ci kër sëriñ si ñooy doxi yenn service yoo xam ne ñu bëri duñ ko nangoo dox ak yooyu yonent bi ne la ñooñu laa gis ñoo ëpp ci aljanna waaw aksaru ahlul janna al bulu waaw comme ni mu ko waxee ren xatta taxaaluqu min al liini ahmaq moo tax yonent bi sallam waxaat ko al muminuuna hayyinuuna layyinuuna kal jamalil anif ida qiida inqaada wa ida uniixa ala saxratin tanaax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax nga gisoon Xasan mu Saabit waxoon na ko ci ñoom saxaaba yi ne ñoom daal seen yoon newu ci bu ne leen départ ñu départ bu ne leen arrêté taxaw leen ñu taxaw bu ne leen retourné leen ñu retourné buñ leen waxee toog leen ñu toog buñ leen waxee jóg leen ñu jóg ñoom daal seen yoon newu ci yonent bi la ñuy dëgg loolu nag la ñu sàkku la ci bépp jullit rawatina nag boo nekkee taalibe boo xam ni dafa am tariqa boo xam ni moom ngay toog kon nag ba tey jullit ci mag ñi wax wa yakunu muslim aadilan wafiyan yu addil amaanaat waaw Pape Xaali Njaay mi daan na ko wax nit dem na fas yéene lebi mais maanaam nit dem na di lebi mais fas yéene wala fay fas yéene wala fay maanaam du càggee nii dafa amul lu mu ko fayee de mais ba muy lebi ba muy dem di lebi fas yéene wala fay bañ koy dénk dara fas yéene mu koo delloo te loolu mag ñi bind nañ ko alxuraan mag ñi bind ko mbindum Seydi Haaji Maalik na fandal barakaati boo demee mu ngi ko fees del waaw an yakuna al muslimu aadilan julli day maandu wafiyan day matal kóllëre yu addil amaanaat addul amaanaat ila ahliha mais fenn fene wa awfu bil uquud kon ñaar ñooy bokkul waaw bokkuñ kon nag al amaana lépp luñ la dénk rek jox la ko lépp luñ la dénk jox la ko rek delloo ko nan la ko joxe woon waaw wa kun muqsitan adlan wala taku qaasitan fa tujza bi niiraanil jahimi alfazia moom la mag ñi wax kon nag mag ñi dañoo dajale li nga xam ni mooy yenn jikko yu baax yi ak yenn jikko yi nga xam ni safaan lañu li ma fi wax yépp ak li nga xam ne ñu ne jullit dafa war a nekk saduqal lisaan loolu nag jafe na loolu nag yombul saduqal lisaan qalilal kalaam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo koy seet ay centaine de mille hadis yoo xam ni génne na ko moo xam ne yu mu karara aw mu xayru mu karara mais yonent yi bëriwul woon wax moo tax lu mu génnee rek mu nekk or moo tax fii nag ñu ne na nekk koo xam ni ku dëggu la ci làmmiñam waaye nag ku néew lu muy wax la waaye nag ku bëri lu muy jëf la làmmiñ dëgg la ngay wax na néew waaye nag la ngay jëf nag na bëri mag nee na wasuulan waquulan shakuur waaw il faut que nit mu respecte waaw maanaam wekk koo gis rek wekk benn ci borom xam-xam yi nee na boo génnee sa kër jàppal ne koo gis dajeeg moom rek jàppal ne moo la gën ba kara ngay dellu si parce que xam nga sa bopp mais xamoo li nekk ci moom waaw booy génn sa kër ñu ne jàppal ne koo gis xale laak mag laak góor laak jigéen laa lu ci mënta am jàppal ne moo la gën ba kara ngay dellu si parce que xam nga sa bopp mais nag xamoo moom li nekk ci moom am na nag loo xam ni
tere nañ ko nag am na si yoo xam ni mag ñi tere nañ ko dañuy wax ne lépp luñ fi wax rek amuñu xam-xam boo xam dañuy wax nangam waaye ci mbindum mag ñi jullit dafay nekk koo xam ni kasira rida anillah isa daqa alayhi rizq boo amee sant yàlla waaye nag boo amee naqar nag daal di xàddi ñu ne déedéet waaw déedéet fi ngay gën a mën a sant yàlla sax mooy bu la yàlla xañee leen parce que nga gëm ni yàlla dina jox lu ëpp la nga xam ni moom nga yaakaaroon kon nag mag ñi ne na nekk koo xam ni nag laa la aana wala sabbaan waaw loolu nag moo gën a bëri na ci suñu penc bi waaw mooy ay xaste rëbb ŋàññi nit ñi ayibal jëw rambaaj naw jëf kiñaan nag rawatina nag kiñaan rawatina nag kiñaan am na loo xam ne moom bu nekk sa xol rek de nga yaakaar ni di nga nekk sang mënul nekk de waaw wala mutakabbiran wala mu'jaban waaw bul rëy bul naw jëf waaw mag ngi doon tañ jàngale lépp loo def ci lu baax rek fàtte ko waaye nag lépp loo xam ne safaan ba nag bu ko fàtte mag ñi nag nee nañ wala muraa'ina wala munaafiqan wala baxilan wala nag munhallan boobu la il faut ñu taxaw ci waaw bul nekk naafiq bu mu nekk jëwkat bu mu nekk rambaaj bu mu nekk fenkat yooyu yëpp bokkul bokk bu ci nekk da nga xam ne ak la muy firi bokkuñ jëw rambaaj naafiq iñaan mbañeel bu ci nekk bokkul ak sa moroom waaye nag fii nag mu ne wa an laa yakuna al muslimu ibaahiyan ñu taxaw ci nag ibaahiyan al mutaxallil an kulli waasi an xuluqi waaw mu ne mag ñooy wax de nañu moytandiku ibaax yi mooy koo xam ne lépp luy makaarimul axlaaq rek sori na ko mu joxe ci misaal mu ne kalliwaat wa li nga xam ni moom mooy corruption te mooy ar rashwa nga li mu wax na moytandiku nekk ibaax yi mooy kuy daganal lépp loo xam ne lu xaraam koo xam ni day sol ci bépp jikko joo xam ni makaarimul axlaaq mu ne bu ko nekk mu joxe ci misaal mu ne kalliwaat wa ar-rashwa mu mel ni li nga xam ni mooy xam naa ni dinañ ko fi wax homosexuel wala lu mel ni comme rashwa corruption mag ñi benn mag mu ne loolu moom nañ ko génne ci suñu société ñaar yooyu bis bu matee ci suñu société bi mu daal ar-rashwa corruption al-liwaat homosexualité man sax bëgguma tudd baat bi sax fii ndax nag xorma xadara bi doonte leen sax mag yi bind nañu jox ñu ko waaw alliwaatu lazi kasura alxadiisu an fi ayaamina haadihi baynama alislaamu waddaxa kulla cheyin min bayniha alliwaat fi lkitaabi wa sunna wal ijmaa wa aqwaali ulama waaye nag bala ngaa wax ci lenn da nga koy xam bala ngaa wax ci lenn da nga koy xam wax naa nag liwaat homosexualité mooy lan war ngaa xam ci loola ci alquran war nga koo xam ca xadis war nga koo xam ci ijma war nga koo xam ci aqwaalu al ulama ak rawatina al fuqahaa yi waaw il faut que nag tax yenn saa yi gaa ñi wax ne amul maanaam dóor nit rey nit ci zina amul ci alquran homosexualité la rey ko ci ki ñu ne gis na ko alquran waaw ku dégg alquran déggoo arab waaye déggoo arab dëgg déggoo ko ay caxam ay dàkkantalam ay léeboom du naxu du sarf du balaaxa du mantiq yooyu yëpp xamoo ci dara xamoo ulumul quran xamoo naasix ak mansuux xamoo alxaas ak am xamoo loolu lépp noppil koom Xalifa Keita kon la bul fàttali nag ci alquran dafa am xeetu naasix ak mansuux dafa bëri am na loo xam ñu ngi koy jàng ci alquran mais atte bi daa nekk amatul mais am na ci ay loo xam ne tey atte bee ngi fi waaye gisoo ko ci alquran kon nag ku xamul lu mel noonu nag da nga war a noppi bul wax ne lii gisuma ko ci l'islam comme ni ñu koy mag ñi di jàngalee bis bu ne moo tax fii man la mu ngi ci alkitab mu ngi ci as sunna mu ngi ci ijma détaillé nag taxuñoo ñëw dañ ciy ñëw rek ci kii bi wa qad awada allahu subhanahu wa taala murtakibihi bil uqubati fi dunya wa bil mujtama allazi yumaarasu fihi hadihi al fi'la al bashia al baligati al qubh bid damari wal halak wal amrad al mu'diya allati la yutlaha al ilaaj wa shifa ne yàlla subhanahu wa taala tëkku na menacé na tëkku na ñi nga xam ne ñooy pratiquer homosexualité yàlla tëkku na leen
ak bépp mujtama boo xam ne mu nga fa te ñëpp ne miig waxuñ ca leeraloon ci yàlla tëpp na ñooñu koy pratiquer tëkku na leen ci mbugal ci àdduna muy téeñ bi nag yen bi door a ñëw société bi nga xam ne nag ñu ngi koy pratiquer ñëpp na mag nee na bit damaari wal halaak wal amraat damaar bombardement rasé lépp wala yàlla subhanahu wa taala andi alkande boo xam ne xeetu feebar yoo xam ne kenn attan na ko moo tax mu ne bid damaari wal halaaki wal amraad al amraadul mu'diya allati laa yujadu laha al ilaaj wa shifa feebar gis nañ ko mais mënuñoo fexe ba am solution ba am nu ñu mën a faje feebar xam nga ñoom yàlla subhanahu wa taala leen bombardé woon waaye nag sallallahu alayhi wa sallam màggaayam ak nangam moo tax kenn duñu def nas maanaam kenn duñu def mas ak dama noonu soppil ñu ay yeneen mbindeef ak dama noonu yooyu waaye yàlla nag da koy remplacer li nga xam ne mooy mbugal ci lan mooy ay feebar ay xeetu ñàkk ak ay xeetu catastrophe yoo xam ni moo xam tremblement de terre moo xam volcan moo xam lépp moo xam tempête yooyu yëpp yàlla di ko andi ci lan ndax nag loolu ñuy pratiquer ci société bi te kenn waxul dara yàlla nag nee na loo tax ma ne du ma nettali histoire bi waaye yàlla nag nee na gis nga yat woowa nga xam ne homosexuel bi muy am laa leen fëggoon te yéen ñëpp ngeen xam ko jàng ko yàlla nee na karwaas gaa ngi fi waaw karwaas gaa ngi fi de waaye nag waxin lu mu wax dafa njëkk a wax ni wama qawmu luutin minkum bi ba'id ñaata siècle xanaa ay 2000 et quelques siècles te yàlla nee na soriwul mu waxaat fii nag wama hiya min az-zalimin ba'id loolu mooy lan wama hiya xeer ya wama hiya wàngar ji gën wàngar ji woon suuf sa wama hiya lool yàllaay wax leen soriwu leen maanaam soriwul bépp penc boo xam ni ñu ngi fay utiliser loola neen yàlla nee na karwaas daaka tax fee mu ne wama qawmu luutin minkum bi ba'id parce que bis bu leen ngeen jàng ko mag ñaa ngi nii imaam ñoo ñu ko jàngal bis bu leen ngeen dégg ko kooku moom yàlla nee na umpu leen yàlla tamit nee na karwaas googa mu fëggoon waa njitu Sadum yi fële ca nuñ koy waxata fleuve Jordan ak yooyu la cay xew-xew ca nee na umpul kenn yàlla nee na wama hiya deet karwaas booba deet xeer ya deet safara sa deet tremblement de terre ya deet volcan ya deet wàngal di suuf saak yooyu deet feebar yi nga xam ne moom la causé ak bépp deet changement de géologie bi nga xam ne andi naa ko ba léegi scientifique xam naa ko yàlla nee na yooyu soriwu leen kon nag ku tiitul ci yenn yi kon da nga xamul tam menace suñu borom moo tax nag mag ñi ne xam na lu zina njaalo ñoom dañ xam nañu njaalo ni mu mel waaye ñeneen njaalo ni mu mën a mel nga xam ne minal kabaa'ir ci bàkkaar yi gën a garaaw la bokk mag ñi ne nee na nag bii homosexuel boo ko gën a garaaw parce que naturellement nañu seetlu tabiiyan fan koy def góor ak jigéen la waaw bii nag góor ak góor la moo tax gaa yi ne la moo gën a garaaw donte ne bee xaraam na waaye nag dafa mel ni naturellement fa mu amee la war a amee mais bii nag moo garaaw moo tax nag léegi nag mag ñi ne dañ ci bàyyi xel moo tax benn mag nee na lii de moom moo am ñun nag dañuy dem ba digg ba ci kii ba nag ba affaire bi bëri ba ñu yaakaar ni yàlla subhanahu wa taala dafa teg ji loxoom la daganoon daganatul dara ayatul ndax bëri gëm gën te sunu maam nee na wa ma kaana ayban saara xusnan tawaafuqan laqad jalabu li diini kulla balaa in Seydi Haaji Maalik la nga xam ni na ayiboon na nekkoon na ayib daa mel ne léegi dafa nekk loo xam dañ koo négliger ba mu nekk du rafet andi nañ ci diine ji musiba bu ne sunu maam Seydi Haaji Maalik dafa na barakaat yi moom moo ko wax te yàlla nee na lu bàkkaar yi bëri lu mu dominer sayyiaat yi lu mu mën a dominer xasanaat yi teewul fa mu nekkoon nag la ne qul laa yastawi alxabiis wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiis yàlla nee na waaye gis nga bàyyi leen caaxaan fattaqullaha yaa ulil albaabi laallakum tuflixuun moo tax nag jaahid daa ne léegi ñu àggal mu jaahid nee na loola nga xam ne gaañaa ngi koy def moom buggul sax tudd tur wi amul sax law anna allazi yamalu zalika al amala lu mu ci jublu amala qawmu luut ixtasala bi kulli qatratin fi lsamaai wa kulli qatratin min fi l ardi lam yazal najisan Mujaahid nee na homosexuel ni koy pratiqué nee na ka ko pratiqué ña koy pratiqué buñ ci jëloon kenn lépp luy taw ci kaw niir yi di wàcc ci moom
ak bépp toq ndox buy ball ci suuf ñu xëpp ko comme jet d'eau di ko sang du tee mu nekk sobe nag loolu nag mooy saabu bu ko fóot moo amul Mujaahid loolu la wax. am benn borom xam ko boo xam naa ni ci la ñuy wottali ndax waxtu mu ne ilaa isa ala zakaru azzakara harabatil malaayika fu ñu daanoo fu ñu dawee malaayika yi fu ñu ne bërëb daw li ñu gis kon yéema na saa yu góor ngeen baal ma ak saa yu góor sëgge ci kaw góor malaayika yi daw harabatil malaayika wa ajjatil ardu ila rabbiha suuf yuuxu xaacu jëm ci boromam di sàkku nun koy waxati gindeeku ndax musula gis lii wa nazala suxtul jabbaari ala faa'ilihi sànj sa la wax sànju jalla wa azza kamaaluhu daal di wàcc ci ñi nga xam ni ñoom ñoo koy pratiquer wa ghashiyahumul laana nag mooy sori yërmande képp ku laanu su borom daara yi radiyallaahu daan na ko wax ridwaan wa ridwaanu minallaahi xayr ngërëmalu yàlla lu mu tuuti nee na baax na ndax da koo nakira ridwaan nag suxt moom moo koy kii rahma tamit lu mu kii moo tax rëbbug suñu borom foo dégg ñu wax laama ak solug yërmande fu mu amee rek kooku musiba yàlla nag ñoo ñëpp nag laanatullaahi dafay këpp ci ki ko def ak ñi koy def ak ñi nga xam ne tamit dañ koy gis te mën a wax te mënuñu koo wax moo tax mu ne waxafat bihim ashayaatiin seytaane tamit foofu ne am naa bonus parce que nag gañe naa waaw gañe naa parce que lii laa bëggoon foofu nag suuf si doon daw doon dem ci yàlla di sàkku wallu mooy dellusiwaat di ñaan ndigal ci yàlla subhanahu wa taala na ko may mu daal di xar boppam dugal ci ñooña ba yóbbu leen jahannam mu ne wastaaratil jahim safara jahim mel ni moom it kuy riposte kuy xëcc pour jéem a fekk si noonu jël leen daal leen mëdd ci fi nga xam ni mooy moom ndax lu tax dañ koo xamul mu ne fa iza jaathu rusulullahi li qabdi arwaahi naqaluhu ila diyaari ixwaani fa nag bu ndawalu malakul mawti ñëwee ànd ak ñu muy àndal nag tuxal ko ñoom danoo am seen barsax spécial daal di ko fa yóbbu danoo am seen barsax spécial yóbbu ko fa te seen barsax boobu nag moo gën a suufe sax barsaxu ñi nga xam ne ñooy njaalookat yi am maa nag xam naa ni waxtu lii gaa ñuy bañ waaw ndax kooku nun koy àtte naka lañ koy àtte moom sànq loolu laa la waxoon ne ku xamul alxuraan danga naan gisoo ko ci alxuraan dafa am lu nu atte yu nu mën suuxal texte bi newatu fi mais atte baa ngi fi am atte yoo xam ne ba léegi mën suuxal nañ ko waaye texte baa ngi fi bëri na nag loolu laa la wax ne ku ko xamul kon da ngaa war a mel ni man rek war a wax ci alxuraan dara kon ittafaqu kullum ala anna xukma haazal yaani alluuti mooy alxat ñu bëri mu'zam maanaam ñi si ëpp 90% d'accord nañu dañ ko war a rey xam nga fu ñu uute naka lañ koy reyee d'accord nañ ko rey mais dana uute ci gàttal rek ñi dañ ne dëkk bi dañuy seet taax bi nga xam ne moo gën a rëy gën a gudd ñu tëmbal ko fa Ibnu Abbas nee na bopp bi mooy jiitu tànk yi féete kaw ñu bàyyi ko fa bu daanoo nag ñu njuum ko ba dootul feeñati ñii ne déedéet li ñu war a def moom mooy nañu ko lakk ay saxaaba ñoo ko wax ay na temps bi moom mooy tax mais kon daal la wax nag ñan ci saxaaba yi ak taabi'iin yi ñoom ñoo ko def ak ci xulafaa u bani umayya yi ñoo xam ne def nañu ko te lépp ñu ngi ko jëlee ci Ali ibn Abi Talib parce que Ali ibn Abi Talib moo def istinbaat ñoom la leen yàlla def yàlla ba leen bind ak nam leen def mu ne seet nañu daal kon yàlla jépp na leen kon nan leen lakk moo tax bu ñaaree bi dañ leen lakk ñu ne déedéet nanu jàppee rek ne ku defoon njaalo li leen uuteeg nag mooy njaalo day fekk ku sangewoo ak ku sangewul ñu ne ñii nag sangewoo ak ñàkk sangewee yoog ñoom ñaar ñëpp nun koy wax dañ leen di nun koy waxati rey ñii ne déedéet li am mooy nanu coupé bopp bi rek nanu coupé boobu tàqale boobu baat ak bi ñenn rek ñoom ñoo wax taazir te loolu ñenn na ci Shaafi'i yi la ak waa Hanbali yi waa Abu Hanifa kon ak leen ci Shaafi'i yi ñoom ñoo wax taazir bi mooy lan mooy dañuy bàyyi kilifa gi mu yore cëggalu guy bi mu seet in istahaqa al qatl an yuqtal bu fekkee ne dafa mérito rey ñu rey bu fekkee ne dafa mérito leneen tamit ñu def ko ñoom bi ñu waxee loolu nag ñu ne ñoom daal li gën a lëng mooy alqatl kon nag loolu lépp nag dafa nekk loo xam ni alquran alkitab ak sunna
ak li nga xam ni mooy aqwalu ulama parce que fii xadara bi la kenn dafa wax lu uuteeg la nga xam ni génn na alquran hadis ak wax na boo melee ni man nag niveau bi taxu ko demee noonu rek nga di gisuma lii ci affaire nangam loolu moom moo tax kon xam naa ni bu imam oustaz Mbaye Lo ñëwee insha allahu taala dina gën a leeral dana wax rek ngeen ñëw waxtaan ci leer naktafi bi hada wa naqul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله